abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum Dora Gaye homme d'affaires jàllale nañu ko ca kaso ga fanaan na fa guddeem gu njëkk allah Dakar Presse yéen kaay moo ñu ko xamal Tribune yéen kaay ne Dora Gaye kay tiisuma ko mbaaw mi ngi ci ay jafe-jafe yu métti ndax xàttekat ba ginnaaw bu mu ko dégloo fa santaane ñu jàllale ko tëj ko ca kaso ga bés bi yéen kaay ne tabaski bii di ñëw Dora Gaye ca kaso ga la koy féetee yéen kaay bi ne waaye du moom rek de Bah Diakhaté Imam Ndaw ñoom it ca kaso Rebeuss ga fa la ñuy xamalee feetu tabaski bi ndax ñoom ñaar ñooñu xàttekat ba fa santaane ñu tëj leen 3 weeru kaso yoo xam ne fañ koy tëdd Vox Populi dëggal ko ne Bah Diakhaté Imam Ndaw 3 weeru kaso la leen yoon daan yoo xam ne fañ koy tëdd ba pare fañ leen a xalamaan kenn ku nekk si ñoom ñaar fukki junne donte nag lañ leen doon topp ci wàllu wax kàddu yi ñaaw koo xamante ne fa yor ndombo tànk lenn ci cëru président muy premier ministre loola moom fañ koo teggi maanaam fañ leen caa relaxé li ñu leen teg ay daan nag mooy fa ñoo joxe xibaar yoo xam ne dara ca wérut maanaam du dëgg fañ doon sos ak a yàq der moo tax ñu daan leen 3 weeru kaso bés bi yéen a kaay ne kenn ci farandooru Ousmane Sonko yi muy Alassane bu Sonko moom it takk dere teg nañ ko loxo dig fañ koo jàpp xam nga lu tax fa wax kàddu yi ñaaw jëmale ko ci procureur ak ab attekat moo tax yoon teg ko loxo fi mu toll nii la woon wan ni na de farak Sonko ak farak Jomaay ak farak président ak farak nguur ak ñàkk farak nguur a ci yam ku jàdd ci yoon fa lay teg loxo teg la daan yi war ci yow moo tax Alassane bu Sonko mii Sonko làqut ko fañ ko bàyyi ak yoon mu def liggéeyam léegi su ko yéen a kaay ne ñi xamlanteeg yoon jeex a gudde Madiambal Diagne moom yoonu fisc bi impôt yu ñu war a fay ak moo tax fi mu toll nii fa ñoo bloqué xaalisu groupe bu Madiambal Diagne bi maanaam këru taskati xibaaram ba Le Quotidien yi ni mel ba tey yéen a kaay bi na Madiambal Diagne kay faa ko jàqal fi mu toll nii mi ngi ci ay problème yu mag ndax yëf ya mu nga xamoon ca diggante 2020 ñu ngi koy xayma ci 91 millions léegi su ko yéen a kaay moom fa laajte ne lu mu war a fay fisc bi la yoon tegu ci kaw mu war koo fay te lépp a jaar yoon nag wala boog gars yi fa ñoo xam yéene sëkkatal taskatu xibaar yi en tout cas njiitu taskatu xibaar yi patron de presse yi fa ñuy xamal ab ndaje daar ni ki suba leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiitu réew mi Jomaay Fay ak Ousmane Sonko njiitu jëwrin yi fa xam sénégalais yoo xam ne mayuñ leen xàpp ngir ñu liggéey réew mi déedéet ndax biñ toog ak léegi 2 weer rek la ak lu topp terewul ñu bëri fañ leen di xaxar naan ñooñu digoon lii waroon nañoo def lii defuñu ko dugg na fi génn na faa enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom lay si ko yéen a kaay mooy ndëpp ba ñuy amal ci wàllu yoon muy assise nationale ci wàllu justice fa xam point boo xam ne ba léegi jubawuñ ca yow seetal président de la république nekk ki jiite conseil supérieur de la magistrature fa xam ñoo xam ne fañ caa d'accord xam ñoo xam ne d'accorduñ ci ña ca d'accord wax nañ fañ ko teg ña ca d'accordul wax nañ fañ ko teg li nga xam ne daal moom ñoom ñëpp juboo nañ ca mooy ne fa ñuy wàññi doole procureur nga xam ne ku ko neex xam na sañ-sañ jàpp ko ak yeneen pouvoir yu mu am info yéen a kaay ne mbootaayu attekat yi ci Sénégal ñoom fa ñoo d'accord ne président de la république fa war a des di nekk ca biir conseil supérieur de la magistrature waruñ ko fa génnee ci génnee ay dogal ngir jubbanti gàgganti pasaree xalal ja am ca aéroport Blaise Diagne du kenn ku ma njiit lu bees la Cheikh Bamba Dièye source ay yéen a kaay na fa jël dogal litre essence yu bëri yoo xam ne fañ ko doon jébbal ay chef de service ak ñu ma la mënta wax yooyu yëpp fañ ko wàññi Abdoulaye Dièye mi nga xam ne nag jiite woon na fi ci jamono aéroport Blaise Diagne boobu moom fa xëy di wax ay dëggam leeral xibaar yi fi génn démb ñu naan fa xam liggéeykat yoo xam ne fa ñoo bëri ba jégg doyo moom moo leen jël ak tappale ga fa nekk ak tasaara xaalis baak lañ leen di fay si sale rek nee na loolu yëpp du dëgg moom ba mu fay jógeen loolu xamu fa woon ma ngi ko weddee ca laas yéen a kaay ca leesi ko yéen a kaay fa ko gën a leeral ne man recruté wu ma lu dul 182 agents laneen lu ca yokk na kaneen la waaye du man faa bëgg mu leer la leer tee mooy yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy Amadou Ba taxawalut parti politique de am na xibaar yu génn démb nag naan Amadou Ba créé na parti bu bees ak dugg na fii génn na faa loolu daraa ca xamul ab mouvement bu ko doon jàppale moom lañ gis waaye ab parti moom taxawal gut ko man ma taxaw ci l'observateur bi xëy di ñu nettali bëccëgu setal bi président Diomaye hoote woon ca diwaanu Kaolack ndangaan Fallou Kébé président AS Saloum fa faa defati jëf ju rafet yaw seetal 200 defukaayu mbalit moom la jox école ya ak police loolu lu baax la li baaxul nag te xam Kaolack ndangaan mooy dorog bu bon bu ñuy mëq bu bëri bi nga xam ne fi mu toll nii fañ koy jàpp ci diwaan ba ci anam gu bari a bërki démboo njaay la duwaan jàpp 1 kilo dorog bu bon boobu ca kër ayib léegi démboo njaay duwaan tegaat na loxo jàppaat nañu 3 kilo dorog bu bon boobu ñuy mëq ko fóon ca gànjaay Le Quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal Walf Fadjri yéen a kaay ne man daal faawaaru dorog bi ñuy jàpp Sénégal fi mu toll nii fa bëri ba jégg dayo te puudar bu weex bii mel ni sunguf meew nga xam ne boo ko mëqee fu ngay gis bi di bëccëg man dina tatt te fay dofloo nit baaxut fay yàq nit mbaadu Sénégal fa bëgg a jéggi rëdd bu xonq bi maanaam dem bañ jàppee ko réew moo xam ne daal dorog ba fa fay jaabaa jonge commissaire Keita jiite woon fi OCRTIS ne gis ngeen dorog bu bon bii soo gisee mu bëri ci réew mi fay firndeel ne fa xam ñu ko fi soxla rek ndax ñi koy jaay bu leen wóoroon ne
ne suñ ko andee Sénégal du jar duñ ko fi andi waaw Mame Makhtar Gueye ba tey ci Walfadjri yéen kaay ne man faa gis ne daan yi nga xam ne fañ koy teg képp ku ñu jàpp ngay jaay drogue bon boobu daan ya fa xoyof waaye bu diisoon gann kon ñi koy jaay fa ñu moytu suñu réew mi drogue pëndëx bii moo gën a bon ci drogue yi xemu ceeg benn fay dof loo nit fay rey nit si du quotidien na xam na beneen trafic bu sonal Sénégal waaye du drogue nag mooy trafiqué bant yi ñuy sàcc ba léegi jeexagul ci réew mi si du quotidien moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom la Soleil yéen kaay mooy baykatu Sénégal yi fi mu toll nii fa ñoo bëgg a soppi doxalin li ñuy wax coopérative ñoom ñëpp ci lañ bëgg a dugg fi mu toll nii ndax njëriñ la ci ñoom te xamoon na fi ay jamono waaye fi mu toll nii fañ ko bëgg a dekkelaat baykat yëpp taxawal seeni coopérative di mën di jot seen engrais ak seen jiwu état mën tamit di leen dimbale jaaree ko foofa coopérative lu baax ci baykat la li baaxul nag te ñaaw ab étudiant moo ko def fa xam xale bu jigéen bëgganteeg moom xale bu jigéen ba avocat la ñu dem ba mu yàgg xale bu jigéen bi na ko man daal faa bëgg ñu bàyyante nobatuma la bi mu ko bàyyee nag farwa mer mbooleem vidéo buñ doon defee yëfu saay-saay xale bu góor ba tasaare ko partagé ko ba ñu mujj teg ko loxo yóbbu ko ca tribunal bu Ndakaaru ku lamb yaa tay soo ma bàyyee ma seeti sa morom góor gu yambar rek mooy def li ni mel te vidéo yi boo ko génnee fa ngay weeraale sa bopp yow tamit lii fa ñaaw laneen lu ko gën a ñaaw nag la dépêche yi ne kaay moo ñu ko wax te ma nga amee nag ca diiwaanu Jurbel yow seetal fa xam ab délégué médical mooy ñooñu nga xam ne ñooy jaay garab yi ci pharmacie di leen ko yóbbul ak yooyu waa ji daal fañ koo jàpp dóor ko fa ba mu tàlli ñeret dee wett faatu ñàkk bakkanam allah yéene kaay bi ne tegagum nañ ne kenn loxo jàpp nañ ko koo xam ne fa ñoo njort ne bokk na ca ña ko rey waa ma ne rey nit daal ceg maa tey suñ jàppee borom fañ ko war a rey rek loolu rek moo fi mën a jëlee Sénégal rey gu bëri gi ngeen di dégg ndax dee kenn ko ñemewut kenn ko bëggut su la wóoree ne soo reyee nit fañ lay rey subaa doo ko rey ngir yàlla nañ jëfee atte yàlla bi moo ñu dàq atte ndax moo ñu bind te atte moo gën a maandu te mooy ku rey nit ci tayef fañ ko war a rey ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24